daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Altina 29 janvier 2024 asalaamaaleykum mbokki internautes yi yéen ñuy topp seen bii di info actu Sénégal dal leen ak jàmm si seen résumé d'actu. commission d'enquête parlementaire la assemblée nationale daal di ubbi si mbirum ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade digganteem ak ki nga xamante ni moo di conseil constitutionnel. waaye loole nag magistrat yi nga xamante ni ñoo féete si OMS nag bàyyiwuñ leen si benn yoon ndax ñooñu nag mën nañ ne ñoo solal ngemb kii nga xamante ni moo di conseil constitutionnel nee nag assemblée nationale seen caaxaan yi ngeen nekkee nii bàyyi leen ko ndax yéen ñii nag amu leen benn prérogative boo xamante ni da ngeen di àtte conseil constitutionnel. assemblée nationale googee nag na ngeen xam ne ku fa yëbbu kalaame gi nag du ñenn ñu dul waa PDS te ñoom nag bu ñu sañoon sax nag ay élection du am si mois de février bii. ki nga xam ne nag taxaw na teem moom pour élection yi am nag du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ginnaaw bi nga xamante ni démb génnati na defati beneen discours wala beneen déclaration ne moom mii kat Bassirou Diomaye Faye mooy choisiram te moom moomee nag la bëgg mu yéegale li nga xamante ni moo di projet bi waaye nag Ousmane Sonko mën na ne nag ñu bëri yéemootu nañ si moom de ndax nag moom nag programme bi nga xamante ni programmé woon na ko lu ñu mel ndax nag lii nag bettut kon benn yoon ndax xamoon ne xel que ne kon gars yi daal ñu ngi si ay tànkam mooy fexeel ko mu dem fi nga xamante ni moo di nungu siin bu boobaa kon du mën a nekk li nga xamante ni moo di candidat ku fëgg dënam nag ne moom mii nag day gagné élection yi si premier tour yi nag du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Amadou Ba moom moomee nag mu ngi doxal yoonam ba léegi de di seeti ñi nga xamante ni ñoo di gaayam di jege ñaaleem bërki démboo njaay rek seeti woon na ki nga xamante ni moo di ancien premier ministre di Abdoul Mbaye jaale ji ko daal di waxaale li nga xamante ni nag moo di soxlaam waaye démb yi nag mën nañ ne mu ngi yoon diwaanu Mbàkke doon fi inauguré li nga xamante ni moo di benn forage. Niger Burkina Mali ñoom de nee nañu génn nañ si li nga xamante ni moo di kuréelu CEDEAO gi daal di ber li nga xamante ni daal moo di seen i daaraay bopp. 1426 milliards si atum 2023 bi la douane dugal si koppar gu toll noonu si gafax ak réew mi nekk na koppar goo xamante ni gu takku lool la te am solo lool tamit. Sénégal Côte d'Ivoire tey la journal yi fàttaliwaat bu baax a baax 1992 ginnaaw bi nga xamante ni Côte d'Ivoire ñëw nañ fi daal di coppati coupe bi ñu fi tegoon nag daal di ko yóbbu seen i réew. Aliou Cissé nag Côte d'Ivoire googee nag nañ fay li nga xamante ni moo di bor bi ndax nag tey jii nag la Côte d'Ivoire war a suyee ak Sénégal kon nag nañu bàyyi Sénégal coppati coupe bi tànk indi ko fi nga xamante ni moo di Sénégal jàmm na ñooy. maxi boobee nag na ngeen xam ne tey jii la bu 20h jotee ñu dox leen dig daje si kanam incha allah jaa ngeen jëf.